kenn naat sandaat saa ngoog kii nu mu tudd. Lama Ndiaye. Lama Ndiaye bi mu ñëwee. Bombardier moom bi mu ñëwee damaa yow dama ne kii moo imbécile yow lan moo tax nga def lii. non Lama Ndiaye sama xarit la def. déedéet li nga def déedéet taxaw ma li nga def déggoo ko si yow. Lama Ndiaye gan la Thiès la dëkk da ngeen ko war a ganale. waa kaama gan nag ak ganale moo tax ma téye loxo bi yéegi ko ci mo seen pour nit ñi mën koo ganale bu baax dañ koo ganale de sama nit la. déedéet gan la ko def parce que fi nga wokk ñëpp di yuuxu Babacar bàyyi li ngay def. waaye moom ba mu wootee nit ñi yuuxu nañu. déedéet bàyyi li ngay def parce que maa ngi dégg Babacar li nga rangale ba pare affaire yi naan bum dum man Babacar li nga teg li nga wax keroog kon noo ko ma def. waaw dama ko wax rek xam nga nit koo miin. waaw ak nit koo xam ak koo xamul benn. waaw dama koo xam nit koo miin. kon Lama Ndiaye xamul. xam na ko parce que wax na ko lu baax. wax na ko ci ay doomam wax ko ci jabaram. wax na ko ci yaayam tamit wax na ko lu baax. waaw mais keroog affaire bi mu génn affaire bi bu lan moo tax saa yoo jàkkaarloo waale suba si kenn du am jàmm Babacar. loolu moom waale sax loolu da koo def problème. lan moo tax loolu da koo def kaa loolu moom. lan la. da koo def kaa loolu moom waale. mbaa du yaay rabu bopp. waaw xam naa taman xoolal benn at laa ci at bi benn yoon laa ci yëg bopp. waaw lan moo tax loolu Babacar. moom loolu da koo yëg sax parce que Seydina Mohamed. Babacar keroog bi muy moo tax keroog yàlla tegg na tuuma keroog bi ñu naan ay Babacar xaw ma mënatul Babacar kii waaye keroog bi mu yéegee renforcé na loo xamante ne barke alxuraan ko dama ci billaahi wallaahi tallaahi xoolal Thiès laa romb Lama Ndiaye naan ko bi benn intégration mu naan ko yaag Babacar keroog Babacar li mu la def teg ko si yoon mu naan seytaane ko ma ne ko taxaw te keroog dama sa mais oui ma tey nag ñu fan yi démb ak bërki démb tey dëkk bi ñu ruube nañ nag sa waaj Maria Sine waaw dëkk bi fees teel TikTok lu xew la Maria Sine dañ ko convoqué wuñ ko wax ci bëri trop Babacar yow mi nga xam ne itam ko def ko dëgg yàlla yëgu ma ko nag yaa ma ko wax nii de man dama demoon Touba tey laa aju ma tey laa aju Babacar yëg nga ne nag ñu barke Sëriñ Fallu Mbàkke bu fekkee yow xam ne man lu ma yëg ci waare man balaa kenn génn maa njëkk génn waaw léegi yëgal naa la ko léegi sa xarit jàppal na suba balaa maa tëgg naa génn ci kàttan yàlla waaw bay def nga dara ah salim yaa ngi waaw mais nag ay yaa ngi yëngal de waaw bi dégg naa nga naan yaay seen bàyyi waaw loolu de laa wax kan mooy seen kan kay waxal kan waxuma kenn ah waxuma kenn parce que yàlla moo koy waxal billaahi kan laay waxal am nga koy waxal mais xam nga moo ci am nga koy waxal da nga mel diw lay waxal kan laay waxal mais xanaa doo topp daal ay diw mooy sa bàyyi maay sama teg gisoo ko ñu waxal Mbaye xam nga man nag yàlla dafa dogal lu ma wax fàtte naa ko xale laa te dëgg neexul loolu ci ban soo laa ko waxoon non mais maa ngi koy dégg sa sëriñ ñu naan ay fii maa ngi ci suuf yaay seen bàyyi yow kan mooy sa yow léegi kan ngay waxal Bass Thioung ngay waxal wala non man kan laay waxal yow sa seen concret yow Bass Thioung Bakaye Mbaye yéen ñett la waaw ak Jibi Gueye waaw yéen ñett la kay waaw yow am nga aussi waxal waaw léegi man nag yow xam nga lan mooy problème yàlla dafa dogal réew mi ñu ne Samba Diarra Mbaye amu fi concurrent amu fi concurrent dégg nga ma de Samba Diarra waaw Samba Diarra maa ngi lay dégg de Mbaye Samba Diarra taxawal waaw réew lu la nga ne aw non parce que man aw ma fi concurrent man yow xam nga ne dëkk bi man ci sama voix bi ma ne man kese maa fa ne te dama faa wét lool sax te bëgg naa sax ñu ma wéttali déedéet yow yaay def li nga yow Jibi Gueye daf may bëgg a bàyyi Jibi Gueye ba kan Jibi Gueye ak sama xarit la bàyyi Souley ja bàyyi Siri Ami Kolle kooku sama xarit la ma dégg woon na jubóole ñoo bokk Pikine Samba Diarra Mbaye reyantewul ak kenn Bakaye sama xarit la Bass Thioung sama xarit la xew ma jóge léegi ma fa doon tëgg yaa ngi dégg maa dégg ne man ñëpp samay xarit la waaw am école boo xamante ne xaw ma yu bëri nekk nii waaw Jibi Gueye moo ko doon def ter na yow yaa koy tëgg waaw sama xarit la bu ko tëggee mel na ni maa ko tëgg ah Salim ah kan la ko waxoon daaw man kan ma wax loolu Jibi Gueye da daaw lu neex kan la ko yàq man bi laa xaw a fàtte nii rek mais waxoon na mu ne lan Samba Diarra Samba Diarra du dara man maa xam Jibi waxul loolu du wax Jibi Jibi sama xarit la Jibi sama frère la ne da ngeen a kii ñoo bokk lu ñu wax na la ko de wax dëgg yàlla nee na lu ne wax na la ko de billaay xoolal maa la benn affaire
Bastung fu mu ne Samba Diarra Mbaye dafa mel ni moo fa ne Pekaay Mbaye Dogo fu mu ne mel na ni Samba Diarra Mbaye moo fa ne Jibi Gueye fu mu ne mel na ni Samba Diarra Mbaye moo fa ne yow nag xaw ma lan mooy sa problème Mbaye jox naa ko ñëpp samay élément ay élément am lan moom ay élément am samay élément lan waaw parce que li may wax arrangé wu la Mbaye yow ni nga fi bëgg a jàppee ci at sa àdduna rek maanaam jaxase Salim dañ cee dugg Salim dañ cee dugg mais xaalis Covid bi dégg naa joxoo si gars yi xaalisu Covid bi dégg naa encaissé nga man de yàlla dogal na ne xaalisu Covid bi est-ce que lekkuma ci ay 37 millions yu xaw ma daar yooyu daal li Pawlish naan man xam naa ne nee na Pawlish maa ngi ko dégg mu naan li mu lekk mën na koo fay moom xam na ni waaye man xam naa ne li ma lekk mën naa koo fay xamante woon nga Amadou de en tout cas kan yow dawal nga fi ay 4x4 dawal nga fi ay kii dawal nga waaw dawal nga fi lépp ok dawal nga fi ay kii dawal nga fi lu ne waaw xaama sax dawal nga ko fi tëggkat Salim mais Bathioune wuy ma Bathioune signé na nag Xbet waaw sama xarit la yaa moom Xbet yàlla na ko ci waaw parce que ni ma koy waxee nii arrangé wu la Salim waaw ni ma koy waxee nii arrangé wu ko nii Mbaye coow la bëgg de. waaw ni ma koy waxee nii moo ko arrangé wu Sala bi nga jaay Gambel bi rek seen la jaay Gambel.
dégg naa yaa ngi ñëw te xam naa lu ko waral jërëjëf yow yow li ngay def nii damu la li ngay xale la aar dafa yàgg ci yow macha allah nga doon nit koo xamante ne amoo ñaari couleur benn couleur nga am loolu la nga war sëriñ Afia nga la yoroon boppam la nga doon Baye Fall